alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da mbokki jullit yi maa ngi nuy di ziar di leen fàttali àgg nañu atum 1439 bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye bàyyi makkatal mukarram jëm Madina lu tax ndax mu sauvé diinam sauvé diineem moo tax mu bàyyi dëkk bi mu nekkoon bàyyi ay këram bàyyi suufam bàyyi asamaanam ndax nekk fi nga xam ne mun na fa jaamu yàlla mun na fa def li neex yàlla moom moo ni nekk jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci loxoom ak ci làmminam mu ni ki gàddaay mooy ki gàddaay li nga xam ne neexul yàlla bul fàtte bi mu nekkee ci góor moom ak Abubakar Siddiq Abubakar yaa rasulallah waa Màkk léegi ñu gis ñu bu ñu xoolee seen suufu tànk gis mu ne Abubakar bul tiit ni nga xalaat ci ñaar yàlla mooy seen ñetteel moo tax yàlla ne illaa tansuru faqad nasarahullah boo supporté wul yonent bi yàlla moo ko supporté wa jibril wa salihul muminin donc sa diine mooy sa teraanga bu ci rus bu ci tiit rendez-vous fan la mooy fii dexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne daañ fa dàq ay nit yàlla na yàlla musal ci nga xam ne dañu changé diine ñu dàq leen ci rivière al Mustafa sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla def ñi nga xam ne dañuy naan ci rivière boobu naa ne loxoom yu tedd yi walhamdulillahi rabbil alamin